demam nga ump na mindéef te um na bopp kuy mindéef kudul malaaka ya ko wuuf ak yàlla ak ñamu ko wax yoneen ba ak ënglu badar yori mbiram di ko defar moo tax xamee su ca lu wér demiinu yoneen la ko jox la dala njurbal ba këram malaaka ya sappe ni gorom di ko bijjanti di gërëm te di ko sabbaal di ko jox way deeye jokk woon fa moom te nekk bar sàq ne xéem alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada sayyiduna muhammadin wal ali wa sahbihi sawin nawali wali barke borom Taïf am bés yooyu fas yéene ànd ak yéen incha allahu rabbi lenn ci xew-xew yi nga xam ne mi ngi am ci yoon bi rawatina semaine bi nga xam ne moom la ñu dëgmal noo ngi ñaanal fadilatu cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi lool Mbàkke te mooy ko wér waaye itam di ñaanal ki nga xam ne mooy jëmmi cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim muy Serigne Ahmadul Muxtaar sunu borom yàggal ko fi Mbàkke te may ko wér ndax liggéey bi lépp Mbàkke ci kilifaam la tege waaye itam ba mu ci amee ndigalu kilifaam di cheikh Mouhamadul Muxtaar cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne tey mooy jëmmi cheikhuna Ahmadul Xadim ñu ngi koy ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te am wér soññe ki soññe bu am solo yëkkati ki teraanga ju bari teg ko ci loxol Serigne Ahmadul Muxtaar ñu ko nañu ko waajali bis bi mooy lan mooy téeméeri at ginnaaw bi cheikhuna Ahmadul Xadim ñibbisee Touba muy 1346 hégire 1446 donc 100 ans jour pour jour dans le calendrier musulman bi nga xam ne Serigne Touba Xaadimu Mustafaa wàcc na ab liggéey donc muy centenaire di ab siècle kon mu yemoo kon ak ñaar fukki fan ci weeru Tamxarit 446 waaye nag war a doon le 26 juillet incha allahu rabbi 2024 ñu koy laytaay nag jataay yi nga xam ne bii tey mooy bi nga xam ne bokk na ci yi koy ubbi di ci ziyaare bu baax comité d'organisation bi nga xam ne Serigne Cheikh Abdoul Ahad moom Serigne Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma taxaw na ci taxawaay bu am solo ànd ak mboolem njabootu Daaru Xudus gépp la ko dale ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ba ci Serigne Fallou di caatum Cheikh Moustapha ñoom ñëpp seen taxawaay ràññeeku na ci waaye itam mboolem presse bi tamit taxaw nañu ci ku mel ne Touba Vision gis ngeen liggéey bi nga xam ne boobu léegi ñu ngi ci ñu fas yéene rek jàngatale li nga xam ne moom la ñu fas yéene dundalee centenaire bi ci ay programme yu fasantikoo waaye itam yoo xam ne dañu ko décentraliser mooy dañu ko yóbbu ci ay gox yu fasantikoo te xam ne Serigne Touba yoon wépp ñoo ko àdduna bépp ñoo ko bokk te xam ne Serigne Touba murid yëpp ñoo ko bokk kon ci la ñuy ubbee travaux yi incha allah ñu ngi nii dans l'enceinte de la salle bi nga xam ne moo ne ci kër Serigne Touba Khadim Rasoul fii ci Daarul Manaan dans quelques instants les travaux vont démarrer sous l'égide de Cheikh Ahmadul Muxtaar mi nga xamante ni moom mooy xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha yoonu murid yëpp teew nañu njaboot gi yëpp teew nañu ñu gën cee ràññee nag njaboot Cheikh Mouhamadul Amin Baara ndax ñëpp xam nañ ne Daarul Xuddus mooy guy mbind mooy Daarul Xuddus maa ngi seen léegi Serigne Cheikh moom Serigne Abdoul Aziz Baara ak dend ak rakam Serigne Sidi ak njaboot gu fasantikoo incha allah ñoom ñëpp ñu ñëw rek seen naa fi léegi Serigne Jili moom Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadilou di ab xalifaam mu taxawaay bu am solo xanaa ñëwala nag ci ab jàngat ci ni ñu fas yéene dundale bis bi ci gàttandee ko ay lenn ci ay jataay ni ñu ko leerale dem rek ci Sen TV ak ci bande annonce bi ñu fas yéene ko tàmbali tey fii ci Daarul Manaan incha allah rabbi ci kanam tuuti daañu tàmbali programme bi ki koy ubbi nag mooy jëwriñ ji nga xam ne mooy Serigne Ahmadul Muxtaar incha allah tam bi nga xam ne tey moom la ñu taamu war ko ubbee mooy la personnalité multidimensionnelle de Serigne Mouhamadul Moustapha mooy maanaam taxawaay bu fasantikoo bi nga xam ne jëmmi Cheikh Mouhamadul Moustapha am na ko ci lii nga xam ne mooy événement bu rëy a rëy mooy ñibbi ci Serigne Touba te mu taxaw ci ba mboolem ndigal ji ko waajuram digaloon fosatut benn yoon muy taxawaay bu am solo muy sensu responsabilité te xam li nga xam ne dénk nañu ko li nga xam ne moo koy ubbi ginnaaw incha allah mooy bu ñu ubbee jotaay bi ci ñaan maanaam dalal gan ñi jàmm danañu def conférence bu am solo boo xam ne Serigne Moustapha Diop Cheikh Khoudia moo koy def ko ci formation et œuvre scientifique du Cheikh Mouhamadul Moustapha suñu ci jógee la dimension spirituelle mooy tolluwaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha baatin bu rëy bu rafet bu yaatu ba ak xam-xam ba ki koy waxtaanee mooy Serigne Ahmadou Mbacké Daarul Muxti bu ñu ci jógee dimension sociale ak leadership ndax kenn ku ne xam ne ni Cheikh Mouhamadou Moustapha incarné na leadership boo xam ne nii c'est incontestable rawatina ginnaaw nekkuk Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha ci ni mu taxawee ci andi Serigne Touba te xaddamul na mu ko sàkkoo woon ki koy def conférence bi mooy Serigne Moustapha Diop Ndar bu ñu jógee ci ñetti waxtaan yooyu dañu def benn pause
incha allah dem julli ji xewlu suñ ci jógee nag incha allah dans l'après-midi vers 17h am na yeneen ñaari thèmes yu ñu war a traité muy les sites religieux de la ville sainte de Touba muy maanaam barabi diine yi nga xam ne barabu am wàccuwaay yi nga xam ne nee na ci biir Touba ki nga xam ne moo koy def mooy Serigne Fallou Bousso Hassan buñ ci jógee dañ def enseignement du Saint-Coran et des sciences religieuses dans la ville sainte de Touba muy njàngaleem alxuraan ak xam-xamu diine ci biir Touba ki koy def mooy Serigne Khady Diakhaté kenn ku ne xam na taxawaayam si liggéeyu Serigne Touba bi loolu mooy jeexal journée tey bi incha allahu rabbi ñu war a noppalu suba ginnaaw ëllëg di altine ñu war a dem fee nga xam ne moom mooy Louga bu ma duggee Louga nag faaw ma siyaar sama Serigne Khadim Mbacke moom sëñ Mbacke Mouhamed maa ngi lay siyaar bu baax siyaaram Mbacke Bala incha allah yaay daloo ganu Cheikhul Khadim ñu ngi lay siyaare bu baax Mbacke Bala incha allah kon Louga la ñu fas yéenee dem altine ak jàmm programme bi nag ci ngoon gi lay doon de 16h à 19h ginnaaw ba ñu ubbee jotaay bi nuyoo danañu waxtaanee thème bu am solo muy le rôle de la communauté mouride dans l'unité de la umma islamique mooy taxawaay bi nga xam ne yoonu murid am na ko ci mbooloog l'islam ki koy waxtaan nag mooy Serigne Bassirou Mbacké Thioro beneen thème bi mooy le travail licite dans la doctrine mouride mooy faggulu leew ci njàngaleem Cheikhouna Ahmadoul Khadim ki koy waxtaanee mooy Serigne Cheikhouna Bousso Cumbuleen loolu lépp nag mi ngi amee fii nga xam ne moom mooy Kër Mouhamed jàkkaarloo ak palais Alaaji Jili Mbay donc loolu mooy taxawaay yi nga xam ne dana am incha allahu rabbi altine ak jàmm programme bi yemut foofu suñu jógee altine daañu noppaloo ab diir waaye dem nag fi nga xam ne mooy al buqaatul mubaarak muy njaareem nga xam ne fa la lépp amee woon ni ma ko waxee fa la bis bu tiis bu metti ba amee woon waaye lii di bis bu xéewale ndax Serigne Touba daf ne woon maa ngi ñaan sans borom bis bi nga xam ne moo gën ci samay bis muy bis bi may dellu si ci moom kon le 19 bi nga xam ne ca laa moon mooy le 19 juillet 1927 bisu 19 boobu dañ koy jagleel njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina ñu ci ziyaare bu baax Serigne Amdi Modou Mbende bi nga xam ne ku nekk xam na digganteem ak Daarul Xudus kenn ko xam ne digganteem ak kër gi incha allah ñu def ko bisu zikrullah ba njaboot bàyyee ko jagaleel ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall incha allah bu ca ëllëg sa di le 20 am na ay waxtaan yoo xam ne programmé nañu ko incha allahu rabbi bu 16h jotee ba nga journée waaw le 20 juillet bi prière bu ñu ubbee cérémonie bi danañu waxtaane fukki at ak juróom-benn yi Serigne Touba nekk al buqaatul mubaarak feesal na yaari feggu ya ma wax la lëf ca lam yaxal fesal jalooreem saxal lisaanu xaale na waxal ma wax lu fukk nopp ya ca wam sësin la Bamba dem ba wam tashin atum renam téeméeri at yu feesa ndam yéeg na ca sangub xarnu ya ku samp mbir di ko lawal téeméeri at te daanuwul bakk la war na say géwél yelloo nga mboolem tagg ya Tuubaa ngi raw na capital jumaam ju mag gi yaa ko yàll indil ko raay bi am di daal gàddu nga ngën ji raaya ya saytu nga yoon wi bam taxaw nga xàll ngir mi ñépp aw wooteel ko ñépp wabbu ñëw jaaraama wut nga lambu ya màggal gi indi nañ arab ak Asiya ki ñooñ Europe wallaay kenn du la xarab ëllëg fa gaay yàlla ya bis bi la yàllay dimbulee bis bi la yàllay jéggalee bis la bu yàllay séddalee ay may ca gaay yu fekke ya bis bi la jar na war ci gaal di joow ba tabbi Sénégal Maroc Guinée ci Portugal ñëw nañ ñi gaay Gambie bis bi la waa jar na war njanaaw bis bi la jar na war njanaaw mbaa ropp la ñu dëkk naaw ngir man di teel a wuy si gaaw fëx leen te jajj sall ya jar nay fandaañu dox ci naaj bëréer ca màndig ya di laaj bu dikkatee na ngeen ko waaj moo jëtti bis yu mag ya am dee ko woote neel bërit ñaar fukki fan ci tam xarit bokk ak jaambur ak xarit bu kenn geesu ngant ya Cheikh Moustapha du woote neen bul wuute lii du neeni neen te lam cëlam du ngeen ko séen fàddu na guddi baaga ya Cheikh Moustapha du woote neen bul wuute lii du neeni neen te lam cëlam du ngeen ko séen fàddu na wuggi baada ya xam-xam baraw na seeni daa xàmmee na sunna toog bi daa kàngam bu rëy la moonu daa ubbee masal yu lënt ya ak yeewu jot na yeewu leen gëmmentu weñu na dimmi leen bu leen tàngam lu wuy si leen roy leen ca gaayu yegg ya amoon na gaayu yàlla yee ba tax na bis bi bu mu ayee ñu wuy si lëf di leen téye ca yàlla gaayu yeewu ya amoon na gaayu réer a réer ba bis bi mës la tax ñu buur
neenal ko doy na ñàkk muur law la ma gaayu réere ya jaaraama mbër ma ko tëroon xarnu bi mat na sëkk ren wallaahi xamdi yaa diroon yaa gétti peer yu gudd ya sab samp mës la dang daay sambaar mi aw jëram du naay giñ naa ne yaa rëyug walaay rangoo nga pal yu tedd ya yaanu jamal jaw fal fara te yaanu tàggaleeg mira yaa tax ba nuy sori dara fab kaale teg ca wagg ya géeju ngërëm ga yaa ko xuus yaanu duyal bagaan yu fees te yaay borom daarul xuduus dundal nga mboolem njënd ya saw ŋàññi rot na yaa di mbër yaa namp yaari weni ngor say ndëggu dar na sax na yaa ko dar ca pays buur yu fadd ya saw ŋàññi rot na yaa di mbër yaa namp yaari weni ngor say ndëggu sax na yaa ko dar ca pays buur yu fadd ya sa baay ba yaa ko tërbiyaal njaboot gi yaa ko tarxiyaal wootem bu rëy bi yaa ko yaal siggil nga mboolem mbokk ya jikkoy yeneen ba ngay daloo koddum sa baay ba ngay soloo jaaraama njool amintaloo siggil nga ndaama kokk ya bambaala rang ma ñu teey waajal la jox la ab liggéey yaa gàddu raayow néegi seey womat nga doomi ceddo ya sa baay ba am na lam bëggoon wom sësi yow la fi tegoon cax la ca buntu ban gegoon yaa dégg cax yu nëbbu ya mat na xalifa mat na doom yilif na ñépp ngir jikkoom mbër yépp xam nañu cëroom moo mën a jiite dann ya njurbel la bamba la xasoo mbër yépp dal di jaxasoo keroog la Moustapha fasoo mottali mboolem dénk ya wam sa si tax na ñépp tiit demam gi tax na ñépp tiit budul ko nag kii ko fi wóot kon yol mi dem ca géejo ya diglu ma wax la ak demam ak mag ña teewe ay mbiram waajal ko def ko ca këram keroog te faatuñ waxtu ya guddik àllarba lañ ko fat ñaar fukki fan ci tam xarit wam sa si tàbbi nañ nawet murid ya xuus ca deq ya la xew keroog fa njur belaa tax na nu fàtte Karbala ngir kanu daa karal balaa fàdd na tàggoog soppe ya yaari muhammadun yowoon xejjam ya ñoo ko waajaloon ak dëgg nii ma ñépp miin te ndaxi raw na gàdd ya Cheikh Khary Dieng ma sant Jóob moo leen ñetteel Bamba ko suub yitteem ji rëy na mas la diib ci yàlla gaa yu sàmm ya xoqal bu kaaw maa ngi jooy boobee ba tey ba faf ne wooy deman gi tax na ruu yi gooy fuñ dee te raase xont ya ñu daal di gaare ab dalay ca kër ga teg ca jooje waay keroog la am di wuutu baay te moo yebal way gunge ya Bamba ko wóoru cib jotaay dénk ko naa ko rikk waay bis booba tuubaa la loxaay bu mu tee ma dem ci njënd ya yéen ko fa yéen bu rëy te diis loolaa waral bis bam ne diis Cheikh Moustapha dikk ne soos muñ ba defal ko dénk ya la daam ajoon ci ak ñëwam tuubaa mëne su koo xalam am di defal ko ak bëggam màggal gi loolaay yilla ya keroog la Moustapha yebal juróomu góor ñu dal ko jël ci aw defin wu xel dajul dem nañ lu jiitu yëngu ya sëriñ Bachiru mooy imaam njool soxna Fatima du maam moom lañ yebal mu indi daamar ji xet ci àll ya ànd ak Muhammadul Amin ak tandax yi ciy woowa yoon sëriñ Matar si lang ci woon Cheikh Khary Dieng ci ànd ya buntu ba maam Cheikh Ibra Fall yettoon ca sawu kër ga daal fa la ñu jaar ma ne ko faal yaa yàgg dégg junj ya watab sëriñ Balla Bariir du ci sa jiitu dib sufeer dolaay baa ñëwoon ca biir raw nañ te taaluñ lamp ya bi lépp sufeer yëgul tinul murit ya ñoo ko nax asal muy fas na ay bagage la jël xanaa bagage yi yàlla ya Cheikh Moustapha yónnee fa ndaam ak Cerno ak gere imaam ne leen na ñépp seeru ndaam mag ñépp ñel gu guddi ya Cheikh Abdoulaye Diop taxaw sëñ Maamuram Njaxate ñëw ñu àndandoog Cheikh Ibra Ndaw gas kër gu mel ni laxdu ya Cheikh Mbacke bu sa jóg taxaw jullee ko ñépp ne selaw te feeñu luñ fa jëfi ndaw rëtuñ ba sank sunna ya bam sëlmalee la daal di buur wàcc ca pax memel ni weer Cheikh man Lamine Gay dem ca biir Cheikh Modou Ndumbe sang ya yaari Muhammadum yi jël jëmmam ja jox leen ko ñu jël jébbal ko yàlla miy dogal keroog la tàggoog coono ya Cheikh Modou Ndumbe waayi saam moo mujj génn pax ma naam moo mujjalaal yaramu daam jëwriñ la wóor na dongo ya sëriñ daam naag bëggam def na ci xol yi gépp ngëm dem na ba del si ci dëkkam desul ci àlli kongo ya inna lillahi yoon inna ilayhi raji'un
bisub keroog ña fekke woon riisoon nañoo malayka ya bisub keroog ña fekke woon riisoon nañoo malayka ya maam Cerno teew na boobu bis mësula am ci seeni bis demam garaw na mépp mbas yëngal na ruu yi xejj ya alxaaji Fallu ngeen ji doom ñëw na te andiwul sagoom bisub keroog bër yëpp a luum la xew xëjul ca bopp ya Cheikh Abdoulaye Bawoo fa ndaam murit bu saadix la fa ndaam Cheikh Yeddu Jaañ sëñ Moodu Laam Cheikh Assu Juuf ca sapp ya sëriñ Momar Bay si sa jaas Cheikh Muudu Mbay coloon ne jaas sëriñ ma joobam tobbi baas yéemal murit yu dëggu ya Cheikh Baara Sill Baara Faal feggoog murit ya Cerno Faal Muhammadun saadix ba Faal ci yàlla gaa yi Bamba ya sëñ saadix ak sëriñ Abbas mbusoobe yooyu ñëw di raas tee ma ne woy ma ne baas Ahmadu jooyreel dongo ya xanaa ñoroon Cheikhul Xadim Njurbel la des ñoo gën a juum firnde ngi nii te duñ ko miin kuy wax na andi firnde ya bis bii la am di woote woon bis bii la am di woote woon te ànd ko ña fi ne woon te Shamsusin la ko sosoon moo gétt bis yu mag ya màggal gi moo nu ko digal dinu ci waar ak a digal ngir bëgg noo fegal mbugal bu leen di fàtte dénk ya defin wa jar nay fàttalee ci alxuraan lay tàmbulee bul fàtte nam ko toftalee booleeg durus xasida ya sëñ Masamba Isa Jéey lay jiitaloo béréb liggéey bàcc ko maay ba mës liggéey mooy jekk jiite jukki ya ñalantu kaamilam la saam ca biir barab ba neema naam koñ bu ne aw nit ne fa kaam askii ci njàngum dongo ya ñu tas sukkam yu topp yaar jukki ko jox ko ay xiyaar ñu sax ca mihraab ba di gaar durus ba dégg nodd ya ñu dalu tas fukk ak yaar jukki ko séddali kibaar ca biir jumaa ja foofa jaar gis leen ca fenku keno ya yenant ko ña foofa aw teg nañ fa gaa yu fa taxaw guddeem nga kenn du ca nelaw foo tollu dégg kaddu ya gis bul xulóob muqaddimaat mawaaki booki mimiyaat ñu jox ko gaa yu neexi baat ñu géew di jàng tagg ya daarul xudoos fanaane riir zikroog salaatu kenn du ruur ñelay fanaanee joxe reer njàng ba ànd ak bernde ya yelay kuréel ña ngay durus yelay kuréel yori kurus xam ngeen ne am di lii mu sos xaw na ca xalli sunna ya bu ñu xëyee di ko ziyaar mu nuy digal te dul waar fàttali yoon wa Bamba jaar ba jiitu gaa yi yàlla ya te nee na waaju fi fanaan set nga ci bakkaar ak i daan te loolu nee na moo ko ñaan ba mu am ca ñaan yu nangu ya te nee na waaju ñàkk paas ba mën na ñëw Tuubaa ji taas na jaay mbubbam te wut ca paas ndem am na ñaari mbubb ya te nee na waaju ngant tax ba mën na ñëw Tuubaa na dox aw yoonu Tuubaa ba marax mu toog dundal fa guddi ya ku ngobbu addiyam di ñëw gis am kemam mënu la ñëw na ko ko jox ñu ànd ñëw saa soxla moo di jëmmu ya nee na ñu doon gunge si daam min jundi am laakin azam at mu ne ñépp ay ñëw ne kaam màggal si ànd ak dongo ya te daana dig la ñuy bale dëkkam bi buub ko dajale ngir bis bi yàlla day bale bakkaari gaa yu taq ya réew yi Europe yi wuy si leen réew yi arab yi wuy si leen donoy xadiimu woona leen bu leen tangam lu woote ya bu leen gëlëm ba ñàkk muur bu leen nelaw ba fa ndereer bu leen di tëx tëx lu ba réer ñaccaar du mel ni gumba ya faral taxaw Ahmadou Baas cofeel gi rekk moo la daas te xam ne doo way aka taas ba jot fukki li mata ya Cheikh Moustapha di mbambulaan duusam yi ëpp nay bagaan moo tax ma jóg di ko dagaan pal ya ca waggi xejj ya ahmadullah fi lxitaam laay mottulee samay kalaam musalliyan ala al imam taaha di jiitul sang ya taqabalaha allahu allahuma salli ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim jërë ngeen jëf demam nga ump na mindeef tewum na bopp kuy mindeef kudul malaaka ya ko wuuf ak yàlla ak ñamu ko wax yoneen ba ak ënglu badar yori mbiram di ko defar moo tax xamee su ca lu wér demiinu yoneen la ko jox la dala njurbal ba këram malaaka ya sappe ni gorom di ko bijjanti di gërëm te di ko sabbaal di ko jox way deeye jokk woon fa moom te nekk bar sàkk ne xiim